mi ñàng ñi ne leget gi. waa lii nii moom loxo golo la ak waaw loolu nag moom dañ koy kii si ko xamante ni maanaam kuy waaj a am doom la kuy waaj a matu daf koy yombal am na looy tari ay jat yoo xamante ni nii da ngay wàccee nii rek wax dëgg yàlla jat yi des fois bëgg moon tijjee jat parce que sama benn xarit sëriñ dafa may tooñ ndeysaan ne ma jat yi de ma xam nga di ma ruube daal ne ma yooyu lay kii daal ak yooyu di ko nuyu ndeysaan xam naa su déggee dina xam boppam moo tax léegi di bàyyi naa jat yeeg yooyu daal di wax jat yi di commencé jat ay émission ak yooyu noonu xam nga si kii waaye jat moom xam-xamu jat mi ngi fi macha allah ci produit yi ñu defar ci koo xam dafa am problème mu enzyme wala amygdale infecté ku am problème mu put kese wala mu am borom bopp dañ koy jat li ñuy jat jox la garab bi rek wala mu tàqalikoog yow macha allah daal wax dëgg yàlla même bu dee am na may yàlla am na gëstukat parce que nit ki bu dee mën na bind mu jóge gauche mu mën a bind mu jóge droite mu mën a wax nasaraan mën a wax anglais mën a wax ci arabe bi mën a wax ci kii bi xam-xamu chiffre dem dina la leer daal kii toogul rek dina la xëy rek ni sëriñ la daal am na fu mu jaar ba pare nga gis bagage yii ni mu ñànge nii lii moom ku ne moon lépp jëlal ma may la ak benn 200000 bu teew 200000 bii ma ko gënal CFA te moom leer na ma ne ko bëggoon a jox 4 millions jël lii du nangu. kon loolu 4 millions tuuti na Cheikh. waaw nu ma ko jox exemple quoi. boo tabaxoon kërug Ndakaar ba mu fees wallaay la nga sim lii moom ma ko gënal. wallaay la nga sim fees nga jox ko lii moo ko gënal mu yor saalam bu rafet fii def fii lu mel nii moo lay wan ne la nit ki la ngay sonn daf lay jariñ daf lay jaral gis nga ne nii muy sonn ci yii nii boo demoon jël bagage yi Messi ay crampon ngay gis ay marque Adidas ay Chris ay Nike ay nangam kenn ku ne nag li muy liggéey boo ko gisee rek daf faa war a jege boo demoon gis ab fecckat ñoom kii nu mu tudd xaarim temps ay sabar ngay gis ay ndënd ay kéeg nangam façon yu mel noonu la mbir yi demee rek Abdou Guité Seck nga dem gisi ji yu mel noonu moo tax àddina nit ki li naan looy wuyoo da nga koy nuru moom li mu wuyoo mi ngi nii côté boo ko ci làmb rek mu daj tey bu ma jékkee-jékki ne lii di def goro lu mu fi wut waa lii pour toj liggéey lii ma la ñuy wax sendal waaye nag am nañu ko xam am nañu ko xamut mooy sendal waaw moo nekk ni toj liggéey benn kilifa bu ñu doon tojal benn affaire fii moo ko taxoon a jóg wax dëgg yàlla dafa dañ liggéey bu takk xala wala toj liggéey takk xala yooyu jël ngay toog ci lii yeneen liggéey xam nga lii sax mën naa koo defar mën naa tojol liggéey te doo toog ci lii toj liggéey yor naa ci xam-xam bu dul jeex macha allah daal wax dëgg yàlla ci wàllu loolu cuuraay liban la dafa am lu ma ci doon génnee mu des moo tax mais cuuraay liban la daal non loolu sarax la day dox na si cuuraay am naa si yoo xamante dama koy composé ak benn tàgg loolu tàgg la pour nit ki di ko suuroo it ci wàllu ubbi nit ki la ak yooyu waaye bari na ay secret mais li sarax la woon daal wax dëgg yàlla sarax la woon waaye cuuraay liban am na lu mën daal wax dëgg yàlla yeneen yoo xamante ni pas sarax rek daal wax dëgg yàlla waaw lii béjjënu kooba la. asalaay maa ngi miin affaire yi de damaa tiir rek ne béjjënu ko. maanaam ci wàllu baatin lay dox. ci wàllu baatin comme des fois da nga yëg loo xamante ni ci wàllu baatin loo xamante nit du la ko wax. moo tax boo xoolee xëy na bëgg moo wax li nekk ci biir. ay boobu am na lu ne ci biir ak ay nangam ak yooyu. xam nga waaye nekkul kii kese daal waaye xam-xam la ñun xam-xam daf ñoo. comme bu ma la déggee ci wàllu baatin xam nga suñu liggéey yi. kenn mënoon naa jékki-jékki rek yow baa yaa ngi moytu Cheikh Talif du nangam nga déglu ko ba mu yàgg nga jékki-jékki ne yii xool fii rek kii ñu ne non Cheikh amul benn problème ko baax la de yéneenal àdduna ak li ci biir ak nangam rek nga bàyyi kooku foofu alors Cheikh nangam waaye yow nangam rek indiwaat jàmm façon yi benn kon daal kii ci baatin lay dox daal da lay informé waaw lii waaw loolu pour loolu lay dox waaw pour information yooyu jot wax dëgg yàlla nee naa leen man ragaluma ko ay liggéey yu mel noonu mais yàq deru saayir boobu li mën a kii mooy loolu billaay moo tax béjjënu kooba daal bii moom pour yow la mais mënul. waaw non lii moom pour man la wax dëgg yàlla waaw daa am lu ne ci biir yu ñu ko kiyaale ëwaale ko ci biir. kon léegi bu ñu jógee ci ubbeeku rab nag rab. waaw Cheikh rab. moom wax dëgg yàlla. li muy yàqal doomu adama daa bari. lu kenn mënut a expliquer lu fi rek la rab la may faral di wax rek. boo duggee yenn si kër sëriñ si. waaw. fekkoo fa garab goo xamante ni du ma tudd turu garab googa. turu garab gi waaw. xamal ni borom rab bu ñëwee dara la ci mënut. ba dara la ci mënut. fii képp ku fi ñëw. waaw. goo xamante da ngay daanu rab di yuuxu. waaw. wala ngay def nu la saf. buñ jatee li ñu jat sànni loxo wala def raay loxo rek. nga yam. garab googu da nga koy tudd lu bari mais man doo ma ko jëy rek ne ma nga na li xam duñ xàmmee man. mi ngi nii sax. waaye du ma wax du ma non non. mi ngi nii.
lii la. ok. garab bii la. kër sëriñ boo dem. fekk ko fa rek xamal ne sëriñ bi ayul ci rab bu ñëwee dara la sa mënut. dégg ngeen ko. wallaay la nga sim. xam li ma leen wax sànq nga nii xam nga sànq maa ngi leen di jox exemple ne leen dégg français bi anglais bi kii bi ak yu bagage yi mu ne këru Dakar ko bagage yeeg ko gënal xoolal ni mu sañee si sol lu rafet bi mu war a takk ci garab yi. lii dañ koo bëgg ba pare. sama jabar nee na ma yow photo yi 7 millions yi nga jënd teg sa néeg. gis yii nii ma ne ko dimbali ma nangam ak nangam. ñun lii ku ñëw fii nga ñu fekk. xam nga bokku ñëw ñuy dëbb suñuy bagage xam nga macha allah daal wax dëgg yàlla waaw. defal 78 397 65 93 bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir 78 397 65 93 78 397 3 la ak 9 ak 7 pour ku déggul daaj 65 6 ak 5 ku dégg daaj ak ku déggul daaj yëpp bind ko dina yomb 93 9 ak 3 numéro bi nii ma la ko joxee nag doo bàyyi émission bi jeex nga waat ma laaj ma ko ni nga ko jotee WhatsApp ak appel normal yëpp nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp mi ngi foire ci wetu Cices ci ruq bu ndaw bi ngay dugg noonu rek tout droit tali bi jëm Lonaas rek léegi nag bu dee aslem tamit école Lyon nga ñëw ba foofu rek laajte wala nga woote ñu jël la nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko léegi ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp Cheikh borom produit yu baax yi bu dee wax ci ñàng yi bu la neexee nga woo ko Cheikh Konté bu nekkee ci produit yi nga woo ko Cheikh borom produit yu baax yi mais foo lamb daj ko ñaari yëpp moom la Cheikh borom produit yu baax yi yow nee nga da nga ay ci fay coow comme nit ki def toj bu rëy wala coow topp ko rek nga jékki-jékki fexe ba kenn du ci waxati. waaw loolu yàlla defal nañu ko gëstu nañ xam-xam bu mel noonu. wax dëgg yàlla te yàlla may nañu ko it. waaw loolu ci xam-xamu garab lañ koy liggéeyee. dafa am bis boo koy uti ak heure boo koy wuti. su boobaa boo ko amee na nga ko wuti ak yooyu. boo ko weeree ba mu wow nga def ko ni nga koy def. nga def ko dem fa nga war a dem. gas la nga war a gas. wax ca la nga bëgg ak nangam ak nangam. xam nga wax dëgg yàlla loolu moom coow lu mu rëy rëy def nañ ci loo xamante ne nii gars yi dañ leen di convoqué maanaam affaire kii la woon tribunal. ak kum benn xam nga bëgg ma sa wax loo xamante ni ku ma xaw a jege la daal wax dëgg yàlla. dañuy rendez-vous moom dañ koy dàq rek moom. te bu matee ñaar yoon moom doo leen déggati. wallahi la nga fay coow moom ak wax bi nu mu rëy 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 si àdduna. ak loo mënti def. bu ma la ko liggéeyalee wax dëgg yàlla moom di nga sant yàlla bu baax ak wax ji nu mu toll nag ak lu mu rëy rëy ak lu mu garaaw garaaw garaaw. xeetu jigéen yi nga xam ne que tamit parfois seen moroomu jigéen wala góor wala soit ñu sàcc seen téléphone ay vidéo yu saa yi nekk ci ban jaaree fa mu siiw ñu am problème fay coow yu mel noonu tamit mën nga ko ba léegi. waaw fay wax la rek. yooyu yëpp fay wax la rek fay wax moom dafa laaj détail yu bari. moo xam day dem ba muy mel ne xam nga dafa laaj lu bari moo xam nga sàcc alalu jàmbur moo xam nga lu bari da fay wax daal loo bañ daal maanaam mu jëm kaw daal ñëpp di si jot daal exemple daal la. fàtte woon sa seet dina jàpp sàcc comme kun sàcc mu bëgg a jàpp sàcc beeg bagage yi. ku bëgg a jàpp sàcc. am na loo xamante ni su ma la ko joxee lañ sàcc fa nga koy suy. da nga ci xam lu leer. xam ka la sàcc kan la. loolu koy am nañ ci xam-xam boo xamante ni sim tàgg lañ koy liggéey. ñun fii bagage cosaan moo fi nekk Cheikh macha allah daal loo xamante ni dañ koy dëbb ba mu dëkk. léeg-léeg moom yéen lan la lii nii faar gi xuma. lii. waaw lii alliwooy gaynde la. alliwooy gaynde. waaw lii pooj bi si pooju gaynde pooj bi dafa am lu ñu ciy liggéey it moom it wax dëgg lu ñu ciy bind. pooju gaynde dëggantaan. waaw loolu pooju gaynde dëggantaan la wax dëgg yàlla. moom la bii nag moom. mooy lu weex lee. waaw lu weex la kii nag kan la. lañ ci der bi waaw. lii deru golo ak deru xojog. deru golo ak xojog. dafa am lu ñu ciy liggéey ci wàllu papier. def naa si résultat bu nekk. ki si mujj rek ci wàllu kayit. ñett ñu si mujj sax kenn ki mi ngi Allemagne kenn ki mi ngi Amérique keneen ki mi ngi France. France ki dafa bëggoon papier Canada. mu jafe woon ko. keneen ki def na fële Amérique. depuis 2005. may nañ ko green card fan yi ku mujj kii nii mi ngi nekk ba Allemagne def na Allemagne 10 ans. barki alxuraan may nañ ko këyit may ko passeport Allemagne. barki alxuraan du caaxaan. nuyu naa Ousseynou Ly Pierre Isara Moustapha Mbaye ak Mamadou Sow. borom baax dégg ngeen ko kon kayit yi man damay dem wuti ban dëkk moo dàqale nationalité mu wuti foofu passeport bi benn yoon parce que suñ njiit yi nag war ngeen gaaw góorgóorlu de suñ passeport bi ñu respecté ko de passeport boo xam boo wàccee ci aéroport yi bu deful dara yaa ngi ñuy tooñ faneen ñooyam léegi da nga gis ci aéroport yi kuy tàngal bay bëgg a dee nga xool ko mu ñuul kukk mais bu génnee passeport nga xam ne li tax mu fuuy dëkk ba mu yor passeport am nag góorgóorlu tuuti waay parfum safran ak ay maaw wér ak yooyu dama gis sëriñ si fonk bagage sëriñ yëpp daf fay nekk moom lu muy dox
waaw si moom si saafara rek. def ko ci saafara beneen bi saxafaran bi pour nga bañ muy am xet la. yeneen yi moom xam nga moom lay àndal rek. loolu la mais ay kii daal waaye képp koo xamante ni da nga yor saafara boo xam ne da ngay bañ mu am xet. mu am xet waaw. wala garab go da ngay bañ mu am xet. boo jëlee benn ñebbe def ko ci biir du am xet du am dara lu. loolu xam-xam la te secret la may naa leen ko. mooy loolu ñebbe nga def ko ci mais am na ñoo xam ne que tamit dañuy jàpp ne saafara lu mu gën a xeeñ rek gën a baax moo ñi dawul coow quoi. exemple dama ko wax rek pour gala ku mu neex rek. macha allah même ba si garab gi nga teg rek. nga def ko si du xeeñ du def dara. moo garab go def ndox ba pare nga ci si naan suba ngoon yooyu. mbirum sëriñ dégg naa sëriñ su bari du nangoo sango bu baax daal ndax bañ a wala duñ sangoo saabu loolu tamit ci mbir yi la bokk de wala du tekkiwul dara. waaw loolu moom am na ñu du sëriñ sax dañ koy def. waaw waaye affaire yi moom sëñ bi. yorol lu wér rek. man ngay sangoo saabu. di sangoo leneen. man ngaa bañ am na ñoo xamante ni ñi ngi sangoo sax duñ sangoo wuñ saabu sax di sangoo ay garab yeneen yeneen te ubbeeku wuñu seex te amut lu ñu bëgg. fekk am na lu leen gàllankoor seen mbiru baatin. loo xamante ni xamuñ lu koy décanté. wala gisuñu sëriñ bu ko mën a décanté lan la. jeex na yow da nga ne samp kër ku bëgg a samp kër. waaw samp kër moom macha allah. xam-xam boobu kilifa yu baree bari si kilifa baatin yi nag laa wax. seen kër boo fa demee am na genn garab gu fay benn façon garab bu fay sax si biir kër gi. dafay sax ci biir kër gi. mais kilifa ne mën nañu am kër fii am kër fële mais boo xoolee seen kër yooyu da nga am benn kër goo xam ne dina si am garab googa. te garab gu mag lay nekk. mën naa bañ a doon yëpp daal mais dina am garab yu ko am. loolu allahu akbar am na bu ñu déggee dina xam ne li waxi mag laay wax. daal leen garab yi kër yi ban moo fay nekk nif maamu garab yi Sénégal yi moom kër dëkk lu mu rafet nif ma xool ak banaat way koko limo mango boobu daal mooy samp kër moom. loolu macha allah loolu bu ma la ko defaloon wala ku ma ko defaloon doomu aadama boo am kër. waaw. wallahi la nga sim xéewal ak mbooloo dina la ñëwal gauche ak droite ak njaboot. kon loolu wóorul def ko ci këru luyaas quoi. non loolu du ma def sa këru luyaas. loolu moom sa kër bopp rek wax dëgg yàlla daal macha allah daal loolu moom lu wér la samp kër gu wér la loo xamante ni nii benn yoon nga koy sangoo. si benn jotaay nga koy sangoo. ba pare da nga koy suul. boo ko suulee non non pas benn jotaay maanaam benn yoon rek daal maam boo amee sa kër waxtu fajar nga koy kii ak yooyu nga koy sangoo buñ julee fajar ba pare avant muy leer noonu rek nga sangoo ko boo ko sangoo rek da ngay waxi après nga kii am na lu muy àndal yëpp xam nga si wàllu siddéem ak yooyu nga suul boo ko suulee bu tawee rek day sax siddéem yi nga doon sangoo day sax bu saxee da ngay dindi yëpp nga bàyyi ci benn boobu moom ngay aar muy màgg barke alxuraan dëkk bi baatin doo nga fi nekk alal maam ñi sonn amuñu alal de secret koy maye te yàlla dimbal nañu si secret yi xam nga macha allah daal togul moo yor doon milliardaire nag ma bañ a sangu bañ a takk bañ a naan bañ a def dara bañ a saraxe nga fexe rek xéwal gi ñëw milliards yi ñëw man boobu dina neex quoi ñaan yooyu dina neex ñaan distance non non comme ma jékki-jékki rek fexeel ma naa yori milliard bu ma sangu bu ma naan bu ma takk bu ma gën di saraxe bu ma ci sonn naa nekk ci leneen nga nekk ci man milliards yi ñëw. waaw loolu am na ñu ko yàlla may. xam nga nit ki moom dëgg la. waaye man boog. li ma lay ñaanal comme wax dara sama làmmiñ. man ma xam li nga bëgg ma jox la ko. mu faj sa aajo. xëy nag yàlla dëgg la nit ki moom di nga toll at yu mënti mi nga wax sa kàddu kese yàlla faj aajo boobu. xam nga waaye yàlla moom xam nga rek mi ngi doon daal macha allah. ay takk ak naan ak sangoog suuroog yooyu Afrique yooyu dafa xaw a métti de moo tax nit ki bu mënee am toog muy dox rek di nekk ci wàllam rek ak mucc. muy dox nag dafa am lu ko kii faaw nga sangu seex def say sarax ak yooyu faaw nga xam code yi. waaw loolu noonu rek toog muy dox la. wallahi samp kër googu toog muy dox la wax dëgg. léegi wax nañ ci luy toj liggéey wax nañ ci kayit wax nañ ci fay wax benn bi nga xam ne nag kuy soog a jàpp nii moom sa spécialiste mooy yokk awra. waaw yokk awra moom wax dëgg yàlla moom la ñu nit ñi xamee. loolu moom def nañ ci résultat ba. defati si waxutuñ sax defati am na koo xamante ni sax xëy na sa xam su ma ko waxoon di nga ko xam ñëw na fi jóge na bitim réew ñëw fi fan yi bi mu ñëwee la ne ma macha allah la nga ma joxoon nangam ak nangam tagg ma fii la toog ma toog fii ànd ak benn xaritam wallahi xëy na bu seetaan dina xam kan la macha allah daal yaa ma boole woon ak moom nga joxe ma numéro nga jox ko sama numéro pour su ma woowee ma xam ni moom la waaye xam nga rek kenn du xam lépp wax lépp macha allah ñëw na fii toog fii macha allah bu dee man la lu waay mën a wax bay boo nga wax parce que bu dee sutura moom loo ma man di wax dinaa dégg lu ko gën a kii parce que nag xam nañ luy sutura xam nañ luy yërmande xam nañ luy orma xam nañ luy teggin
te tamit bëgg nañ ku ne daal li tax ñu naan Tektal boo koy seetaan am soxla boo mënul wax kenn mënoo ko wax ndey mënoo ko wax baay mënoo ko wax kenn mu faju ci sutura ak jàngoro bu faju ci sutura yépp loolu la ñu bëgg moo tax daal ñu kii noonu doxale mbir yi bu baax a baax a baax a baax sëñ Cheikh kon daal boobu ku ci ñëw rek ci yokk awra moom dina ci gis boppam bu baax. yokk awra moom foo mën ci nekk boo jëlee garab gi rek utiliser ko moom di nga gis résultat loolu moom tubaab sax fan yi jamono yi si ginnaaw sax am nañ ci résultat tubaab. benn sénégalais moo ko jëndal wax ko xam nga loolu moom du benn du ñaar du ñett macha allah daal yokk awra moom yàlla cërale nañu ko may nañu ko. suñu neexoon ne ñoo ko dàq ci àdduna wala Afrique wallahi la azim. barke Rasul Sayer Fall Espagne Akon International waxal ñoom Vinicius ak ñoom kii Militao am nañ koy yokk fii ka mu indi brésiliens yi ñu kii leen xewal gi ñëw bu baax a baax a baax a baax a baax Cheikh borom produit parce que lii mu jekk bu ko tubaab yi jekkoon di nga ñoqi bu baax de waaw yéen man de la ci boole rek bu baax a baax a baax. Cheikh li ma sama benn waay di wax rek ne ma africain yi amuñ gratitude. sama benn xaritu gambien la ku siiw foofu. mu ne ma africain amul gratitude. wallaay dëgg la waaye nag comme nit ki nga fajal ko loo xamante ni dem na hôpital. mu xam ne amul moo xam ci fànn bu nekk fajak lu baree bari ci wàllu baatin. nga fajal ko xam nga rek. bu doon tubaab ko xam nga mi ngi noonu mooy mu ne africain amuñ gratitude. waaye wax na dëgg. am leen xel waay bu leen nit defalee parfois lenn li nga gis ne yow lii boo ko bëggoon a faji faneen sa paas rek ëpp na liñ la ci laaj sa paas rek bii avion bi rek ëpp na loolu kon boo jekkoo rek del bàyyi xel bu baax a baax ne yërmande daal waaw wala gërëm naar bi daal comme nun koy waxee fayoo naar bi xoromam loolu du yoon daal sëñ Cheikh yow tamit jigéen ñi am ans ñi bëgg ans jigéen ñi tey gis nañ ne ñoo xam ne que ci TikTok bi kenn ku ne day ndamoo naturel la kii naan liggéeyu yaayam la kenn ku ne di kii daal yow ku bëgg ans jigéen bu tuuti bëgg a yokk ak jigéen bu rëy bëgg a tuuti xeet boobu yëpp loo ko mën. loolu moom du problème Cheikh produit yi maa ngi koy defar te yàgg nañ ko defar te produit lu naturel la. amul benn effet secondaire. ki nga xamante ni dafa bëgg a yokk taar. te dafa ami jat nag xam nga tey TikTok dafa am ñoo xam ne que mën nañu jëli produit rek yor moom nag yim yor du produit ordinaire yu ànd ak ki jat la ngeen bàyyi ko xel. produit du caaxaan Cheikh. li ma la waxoon ci njëlbeenu émission bi ci commencement bi rek. lépp loo gis rek. am na foo am na naxaate. comprendre nga. àdduna moom moo doxee noonu. waaye cin bokkut cafin. loolu nag ci lépp la moo xam ci sëriñ biy toog di bubboo sëriñ wala sëriñ biy toog di wax ci xam-xam te xamuñ ci dara. wala kuy woote ci xam-xam te li ngay woote nekkut fi ku ñëwee doo mën a jariñ dara ci kenn xam nga affaire yi dafa yaatu daal. waaye macha allah ku bëgg produit Fess Ans bi am na fi te produit naturel la te moom résultat yi ci am partout dans le monde. waaw dëgg yàlla ak yokk awra beeg yooyu daal ak kàttan yeeg yooyu. ak jigéen bu bëgg a defar ay weenam moom bu mënoo ci dara. gis naa Adja Diallo am na fu muy def temps yi xuma ban réew am na lu muy lijjanti am yooyu. nag maanaam bu fekkee nit ki dafa nàmpal ba pare. ay wenam wàcc dama naan du koy yéegal. du koy yéegal. am na nag ñu may woo des fois naam dafa sama weñ dafa wàccoon yéeg naag yooyu. waaye képp ku ma woo naam da pour mu yéegal wen man dama naan la déedéet. defaru ko. pour mu développé nag moom dana ko développé moom. wax dëgg yàlla waaw loolu moom. macha allah daal. kon Adja Diallo ak keneen kuy def yooyu rek ngeen bàyyi xel bu baax a baax Cheikh borom produit nee na mën na ci dara ci xeet yu mel noonu kon di nga ans ginnaaw nag. waaw mooy produit Ans Fess bi yëpp waaw produit pour jaay fonde bi macha allah wax dëgg yàlla. góor ñi am biir nag. waaw biir ventre plat bi góor ak jigéen ñëpp ci yem. am na biir yoo xam dañoo bëri façon nag. am na biir yoo xamante ne dañoo lekku ñam. am na biir yoo xamante ni hémorroïde moo leen ko def. am na biir yoo xamante ni noonu la mel naturellement. waaw. yooyu moom na ko gaa yi xam. am na ñu seen biir yi toll noo xamante ni nga yaakaar ni naan ay patron la fekk du ñuy patron. feebar lañ def ba yàqu nañ faju ji. am na nag yoo xamante ni yeneen feebar yoo xamante ni dafa nekk ci biir fii xam nga. bëgguma kii sax am na ñoo xam ne boo gisee seen biir yi rëy. seen tànk yi neew yi. xamal na ne liñ desee si dund gi bariwul. wallahi la azim du dégg ngeen ko tànk yi neew yi biir bu rëy. loolu bëgguma ko woon wax sax waaye laa ko war liñ xam ci faj daa bari trop macha allah wax dëgg yàlla. tànk yu metti nag ba nga xam nit ki bu yéegee 4e étage sax am problème. waaw tànk yu metti Cheikh am na ku benn maire bu fi ñëwoon ci koor gi ku dëkk Yaraax sama mbokk moo ma booleeg moom. ay feebaru saytaane ñoo ko jàppoon. ba nee na sama mbokk sama maa ngi koy nuyu Pape si xam na lu mu baax li may wax. moom xam na ay doomam
maire bi ay doomam ñëw nañ fi ñoom ñaar xam nañ bëgg ma tudd seen tur sax wala yooyu waaye ki ma tudd nii moom moo ma booleek ñoom nee na maire bu toogee néeg gis foto suñu Babacar dana foto suñu Babacar da koy xeelu barki alquran loolu lay wax billahi wallahi wa taalahi barki alquran bi mu ñëw fii xam nga jooy ak lépp la def tànk yi sax da doon metti ba nga fii avant ma wàcc escalier laa ko faj tànk yi metti billahi wallahi wa taalahi kon daal kon ñi teg ci pousse-pousse yëpp mën nga leen lijjanti teg ci pousse-pousse ak tànk yu metti am na xaw a différent teg ci pousse maanaam xam nga mën ngaa bañ a dox paralysé waaye loolu buñ la gisee buñ ci mënee faj ne la mën nañ koo faj ku mënu dox yori beeka sax mën nañ koo faj loolu beneen affaire la beneen faj la waaye bokkut ak tànk yu metti du la tee bañ a dox ak yooyu jeune ma ne tànk fii nit ñëw na fi sama benn xarit boo xamante ne njaago la boole maag benn xaritam ku góor la barki alxuraan au million doon metti barki alxuraan duy caaxaan ma faj ko xamante ni dem na fu dafa yaakaar dañ koo liggéey wallahi la azim footballeur bu amee zone ku dul footballeur ci yem boo ñëwee buñ jubee ma faj la jooni jooni balaa ngaa wàcc kër gi xanaa loolu yomb na ak te loolu kay lan moo ko gën a wóor boo ñëwee balaa nga wàcc kër gi ma faj la moo xam footballeur ak sa zone fuy metti rek amul problème ma faj la jooni jooni loolu moom amul sama doon loolu moom graisse lañ koy liggéey ak lu muy àndal ak affaire baatin daal loo xamante ni buñ la ko defarale balaa wàcc kër gi loolu sedd guy loolu moom am nañ ci résultat macha allah. jabet da ngay lijjanti. jabet moom moo xam jabet bu def góom ci tànk wala fu mu ko mën ci def. tànk bu ñu bëgg a dagg yëpp day dagg. waaw tànk bu bëgg a def mooy jabet yi def góom yi rek. hôpital moom bu fa àggee dagg rek lañ ci xam. te buñ jëflantee moom jur kenn du ko dagg. góom bi day fermé wu waat. comme ni mu meloon. waaw loolu moom digga sax ñu koy dagg. moo xam ko am jabet it te defut góom ñu dindi la jabet ba mu set wicc garab yi mi ngi fii macha allah wax dëgg yàlla ci jabet lay faj maanaam daal lépp feebar bu jaaxal hôpital wala nga dem ci sëriñ si wérut moo xam nga dem hôpital wérut ak foo mënti nekk ci àdduna bi bu ñu jëflante su ma ko xamee soo ma woowee su ma ko mënee ma faj la tension moom wax dëgg yàlla ki ma si mujjee fajit moom it benn waay jabaram la ku nekk ba Belgique jabaram tubaab bu ñuul la tension bi taw a wàcc wallahi hôpital yi nekk foofu yëpp wër na ko bi ma ko joxee garab yónnee ko ne ko jëlee nii yëg nii une semaine mu ne lii ndekete xamuñu ni am na Afrique noonu la ma ko jëkkër ji waxee billaay di ko nuyu moom xam na di ko nuyu sama waa ji xam nga damay fàtte tur bi sax fàtte naa tur bi yaa ñëw na si koor gi ndeysaan ak benn rakkam ndeysaan Seydou la tudd xaw ma daal may Belgique la nekk su ma jumut Belgique la nekk xaw ma Canada daal waaw su ma jumut Belgique xaw ma Canada waaye xam nga client yi dañuy bari moo tax macha allah daal waaye tension moom bu ma la joxee garab une semaine nga dem xooli sa tension dañ naan la macha allah dañ la laaj doo jël daal. nopp nag noo koy lijjantee nopp boobu am na sëriñ si ko yombal mais naa mel ne yombul de. lépp mi ngi aaja si diggante yi. góor gi ak ku jigéen ki ngay nooblu. parce que nekkul ne diggante yëpp ay ànd. te sëriñ si ko wax da noobal ma dañ naan la waaw mën na nekk rek. fekk xam nga rek xëy na ku nekk ak ni ngay liggéeyee daal waaye fii moom bu fi ñëwee moom. bu la neexee bu ñu la waxee nag nga def bu ñu la waxee nga bañ a def. parce que am ñoo xamante ni des fois ma ñu bëggoon ngay leen ko diggante yi àndut baaxut. ñoom bëggeel gi lañuy topp. baloor seen bopp. ma ne la des fois nga seetlu nga ne ko diggante bi baaxut des fois ñenn ñi dañ la mën nañ la mere ci li ngeen wax loolu parce que ñoom seen bëggeel lañuy akimi bi bu bëggoon jotaatoon ci akimi ñëw ne la noobal ma ko mën nga ci dara. benn footballkat bu nekk Maroc la ak kii Paris. jawar ji kii woon ko daal te déggoon nga fi histoire bi mu jël xaalis ba def ko ci turu yaayam. Hakimi Ashraf Hakimi xam naa ko si play bi laa ko xamee man damay jouer play ma damay football moom xaw ma ci dara Ashraf Hakimi nga wax moo tax comprendre ma Ashraf Hakimi ok waaw loolu histoire boobu déggoon naa ko waaw loolu nag bu fekkee ku góor ki bëgg na ko kay loolu waaw mën nañ ko si liggéey bu fekkee diggante xool nañ ko nangam si kaw ku góor ki bëgg mu ñëwaat daal wax dëgg yàlla. léegi Effenberg yi ci dëkk bi nag jëkkër tëleen mu tëleen jigéen ñi nga xam ne ñi nekk mag jëkkër tëleen loolu Cheikh kii bi siwo bii nii si laa koy liggéey xam-xam bu ñuul la ay sawu fas la ay sawu fas bu ànd ak dara sawu fas yu ànd ak dara kenn du ko naan dañ koy sangu am lu ñu koy booleel fii xam-xam bu ñuul moo fi nekk mais nekkul lu danger Cheikh bu ñuul kokku bu dagan dal tere bu ñuul te dagan moo fi nekk xam nga waaye nag lépp lu baax rek a fi nekk ñun moom wax dëgg yàlla lépp ci xam-xam lañ koy teg kon daal jigéen ñi bëgg jëkkër mu tëleen bu ñëwee fii dinañ am bu soobee yàlla ci lu gaaw. wallaay lazim waaw loolu moom du problème. am na ñoo xamante ni maa rab moo leen téye ba mënuñoo am borom kër wala mënuñoo am jabar. am na si ñoo xamante ni rab téye na leen ba mënuñoo am sax liggéey. am na ñoo xam rab téye na leen ba mënuñoo am sax nangam ak nangam ak nangam am na ñoo xam rab moo leen téye sax tëj leen carrément. mënuñoo am dara buñ laal mu tëju.
loolu lépp nag boo mënut adat xam misaanul xuruuf yor seetu rawxaan gu wérte wër mënoo xam yooyu daal wax dëgg yàlla. gëléem gi moom décor la rek wala bokkul ci bagage yi. waaw lii Dubaay laa ko jënde woon décor la woon décor la woon waaye bokku ci bagage yi am na lu mu àndaloon waaye dafa damm woon yàqu ñu sànni la si nekkoon mu des lii kese lii Dubaay lañ ko jënde woon rek ñi yàgg dem Dubaay mool peut-être dañuy xàmmee lii décor kese la. ok décor la genn bale nag wala day bàcc rek bagage yi. léegi genn nag la moom la waaw wax dëgg yàlla mais. maa ngi seen buy de buy lu mu fi wut buy bi ci kaw mbaxana mi. waaw lii nag tojit bi lañ soxla. dafa am lu ñu ciy liggéey. ci wàllu xam nga rek bëgguma décortiquer. waaye dafa am lu ñu ciy liggéey loo xamante ci wàllu faj feebar lay dox daal dañ koy lakk ba mu ñuul. buñ ko lakkee après nga def ko ci di ko naan loolu faj benn. siwo boobu nga tim bu ñuul bi li ci nekk lan la moom. waaw siwo bii nii sunguf la yoo xamante ne ay juróom-ñaari garab la. yoo xamante ne bëgguma sax secret yi. ak beneen façon garab tamit bu ci raxaat ci biir. ak ay deru mbaam moo ci nekk. lii pour toj liggéey la. bu fekkee ci wàllu suuru pour dindi seytaane. pour dindi lu baree la. gis naa allo xànjar bu ndaw de xanaa pour xeex la ak allo dëggantaan tamit. loolu pour xeex la du ma noonu ak fay bor. moom pour loolu la dëgg yàlla. gars yi bu leen fayee rek ñu tekki de. waaw pour loolu la daal. loolu dafa am allo ji dëggantaan nag moom. alliwa ji nii loolu moom de dafa nuñ ci bind léeg-léeg yenn saafara rek raxasee ko rek nit ki naan ko yooyu. potu koog bi nag ci ginnaaw am mel na lu amee piccam doon potu koog bi ci ginnaaw leget gi potu koog bi mi ngi nii ci wetu deru gaynde bi mi ngi ne waaw. lii nii dafa am lu ñu ciy liggéey dugal ko ci biir rek mu fanaan ci. dafa am téere boo xam ne bu ñu ko bindee rek dañ ko ci dugal ci biir rek pour mu fanaan ci biir daal. pour loolu waaw moom moo ko tax a jóg mais rarement lañ koy liggéey loolu. kii wëtën yi moom dara nekku wëñ yi moom dara nekku waaw wëñ yi moom pour noob la. yoo xamante ni maanaam bu mu poqe la tudd. am na sëriñ bu siy dóor matta jigéen ñeeg ñenn ñi naan la leen noobal bu ñu xëy naan la raw xaan ñi dafa tàng moo tax affaire di dagg fekk buum bi boo ko xëccee mu dagg loolu du xam-xam sax nañu bàyyi tappale yi te liggéey waaye ne buum bi boo ko xëccee mu dagg buum bi boo ko xëcc mu dagg boo ko xoolee sax mu dagg waaw ñu ne ay sa nopp bi daa dëgg bopp ak nangam ak nangam. hémorroïde tamit da nga koy lijjanti. hémorroïde seex faj naa si koo xamante ni def na ci moom 10 ans. 10 ans waaw hémorroïde faj naa si koo xam def na ak ñu baree bari ñu ma si faj. ñoo xamante ni hémorroïde ak ndoxu si teg lépp. koo xamante ni awra bi du jóg. wala sa awra nga tële spécial awra bi jógatul mën naa laa faj loolu faj naa si koo xamante ni ay sëriñ yóbbu nañ ko fii faj bëgguma sax expliquer loolu daal wax dëgg yàlla awra bi du jóg daal seex dama koy faj ba mu jugaat ak foo mën ci dem nag fajuwut bu la jaralee moom bu ñu la joxee garab yi dafa lañ lay defal moom nga gis résultat yi moom macha allah daal waxtu bi daf looy tàggoo bu dul tàggatoo ndax émission bi neex na ba yaa ma gën a xam daal koy sant ak gërëm waaw seex ñi ngi sant ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu képp ka nga xamante ni nii yal na la képp ka nga xamante yaa ngi seetaan émission bi daal di la ñaan yal na la yàlla defal jàmm. képp ka nga xamante ni am na aajo. ak aajo bu mu mënti doon si àdduna. wala yow mi nga xamante ni sax ma wax ñenn ñi nga xamante dañoo dem si sëriñ ba découragé ci àdduna. ba gëmatuñu yëfi sëriñ. wallahi la azim bëgg ma sax bàkku wala yooyu. ak soxla bu mu mënti doon bu ñu jëflantee. yàlla fajal ko soxla boobu. moo xam këyit ak moo xam sax feebar. moo xam hémorroïde moo xam ndoxu siti ak feebar bu mu mënti demee moo xam ku tëjoo ku umu ba nangam am nañ ci yoo xamante ni ci wàllu ubbiku buñ la defaree lañ def jox la butéel yi nga sangoo ko barki alxuraanu karim nga tàqalikoo ñàkk wallahi la azim loolu xam-xam bi mi ngi fi ubbiku mi ngi fi yëpp a ngi fi am na loo xamante ni maanaam jaral la rek parce que ku nekk la nga am ngay duggee marché nit ki ba la joxee 1000 francs joxal ko lu tolloog 1000 francs nit ki ba la joxee 1 million defal ko lu tolloog 1 million loolu kese la 1 plus 1 égale 2 xam-xam baa ngi fi masala daal wax dëgg yàlla li fi nekk yëpp mi ngi fi xam nga bagage yi bari na li fi nekk yëpp xëy na mënuñ koo waxtaanee waaye feebar daal képp koo am feebar bu la jaaxal nga dem fu ne fajuwut buñ jëflante mën a yow ak foo mën ci nekk si àdduna nga sant yàlla bu baax a baax daal wax dëgg yàlla daal jërëjëf Cheikh borom produit yu baax kontaan nañu baax gërëmal soxna Cheikh bébé bi di ko nuyu bu baax jigéen ju man góor la jigéen ju ma bëgg la ju ma yërëm la macha allah di nuyu sama yaay di nuyu sama papa di nuyu samay doomu baay samay mag ak ñi may jàppale ci liggéey bi waa Asalem ñoo nga fa ñoom Moodu Moustapha ak Baye Lahat ak sama chauffeur Moodu Gueye di leen nuyu ñëpp di nuyu ñëpp ñi may jëflanteel ci àdduna bi wax dëgg yàlla macha allah ak ku manti doon waaye xam-xam bi mi ngi fi ñaan yàlla am na xëy na ñu bari dañuy dem fu ñu warul dem wala fañ ko foogee fekk xam-xam ba nekkut fa xam nga wax dëgg yàlla ñiy arnaqué tappale it nañ ko ba nit ki yónnee la seen xaalis tamit ngeen war leen liggéeyal yóbbante leen ngeen def loola waaye nit bu la yóbbantee xaalisam tamit nga téye ay mbiram
yóbbandi woo ko dara loolu rafetut même bu dee suuf sax nga jox ko suuf au moins xam nga mi ngi noonu daal li si nekk daal ku yàlla nar a dimbali daal boo ñëwee fii di nga sant yàlla loolu moom sant yàlla bu wér a wér yal na yàlla barkeel bu baax a baax a baax Cheikh Konté Cheikh borom produit yu baax yi gërëm nañ soxna Jaxate kokki yaay soxna Jaxate ak Mati Ndiaye Dieng ca kokki ak Maguette Dieng Bigué Samb Ndey Sëy kokki ñoom ñëpp ñu ngi kokki soxna Faat Jaxate moo leen di nuyu baax a baax a baax a baax a baax gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne Ousseynou kii Malick Jité Grèce Fat Diop Amérique Ibou Dieye Espagne gërëm nañ Saliou Sibi Espagne Sayer Fall Espagne gërëm nañ Dieynaba Diabaté Allemagne Mamadou Sow kontaan nañ ci ni nga taxawoo Cheikh ak sa baaxaay ak sa yitte bu baax a baax Allemagne ca Cologne wax dëgg yàlla gërëm na la bu baax yow sa xarit bu ñuy wax Moustapha Mbaye ca Allemagne Cologne tamit ak ñëpp daal ñi nga xam bëgg nañ Tektal TV Amadou Diawara Gisari David Adama Gisari réel fa damay fàtte tur bi ni muy demee quoi tur bi xaw a ñàng moom it tamit ku bëgg Cheikh borom produit yu baax la gërëm nañ ko bu baax a baax ñi seetaan Tektal ñëpp nga abonné Tektal TV bés fudos bés kulas émission bu ñëw nga am ko abonné bi nag doo ci fay dara abonné Tektal yi yeewu leen gaaw ngeen xoolaat seen abonnement yi ëcca Tektal TV page ci Facebook bi Tektal TV l'officiel Instagram Cheikh Talif ak Tektal TV TikTok Cheikh Talif foo lamb rek daj ñu Tektal TV moom téye nañ domaine bi ba mu dëgër bu baax a baax a baax yoon bu mujj ci biir émission bi numéro bi 77 397 65 93 77 397 65 93 gërëm nañ équipe technique bi àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci Baye Massamba Diop bu Derkele nekk ci Petit Sow Gaws Sow nekk ci Soxna May Diop ci réalisation bi Abdou Khadir Diop moom habillé nag moom habillé waaw Khady Malick habillé ma dàll yi Soxna May Diop ci réalisation bi sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ ko ak Alaaji Soloxo Ndiaye gërëm nañ Cheikhouna Diaw ñu naan ko Cheikh Mbaye borom Touba ak soxna Diaw ak xaritu der Cheikh Abdou Mandaw ak yëpp noonu Cheikhouna Diaw gërëm nañ ko bu baax a baax équipe technique bi ñu àndaloon gërëm nañ ñëpp xewal dikk loraa nga dakk Tektal TV teel a toll ko fii Cheikh Konté Cheikh borom produit yu baax yi